والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن شيخي ووسيلتي مولانا حاج مالك رضي الله تعالى عنه. mbokk yi gannaaw bu ñu sante borom bi subhanahu wa taala ñu ngi nuyu ñëpp kenn ku nekk ci turam ak santam di jiital nuyoo bi imam ratib bi muy suñu papa Malick Sall ak imam ratib Babacar Diagne ak imam Moustapha Diaw di nuyu góor ñi di nuyu jigéen ñi di nuyu chef de quartier Daouda Ndoye Doudou Ndoye et di nuyu suñu yaay présidente Alhajjatu Korédia Ndiaye ak délégation bi ma àndal délégation Mouhamed Nabi Gueye ibnu Khalifatullah fil ard di nuyu Mansour Diop di nuyu imam Jamil Ndiaye di nuyu madame le maire di nuyu ñëpp di leen ndokkeel ci di nuyu waykat yi ñaan yàlla nañ ko teew at yu bëri bëri ñu ngi ci weer bu màgg muy shahru ramadan mubarak الشهر الذي نزل فيه القرآن الكريم muy weer woo xam ni ci la alquran wàcc weeru yërmande la weeru itqun min annaar wala jot ci safara weer la woo xam ni futihat abwaabul janna moo leen buntu àjjana yi tëj nañ ko wa ughliqat abwaabun naar bunt safara yépp tëj na yàlla wax ci alquran ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun koor gi ñu jiitu dañ daan woor yàlla nee na yéen way gëm yàlla yi maa ngi farataal ci yéen koor comme ni ma ko farataale ñu leen jiitu nan leen doon woore intéressé wul waaye yàlla dafa wax ca catu aaya ba laallakum tattaqun ixwa ma maana taqwa lan mooy ragal yàlla Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy radiallahu taala anhu ca dénkaane ba al taqwa bi maana al imtithaalu bima amara allahu subhanahu wa taala wa ijtinaabu bima naha an jëfe li nga xam ni moom la suñu borom subhanahu wa taala santaane bàyyi ay tere kon bu fekkee ni woor nañ koor gi ni ko borom bi subhanahu wa taala santaane dinañ ci génne ragal yàlla mu war a continuer ba ila yawmi diin sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ni wa man lam yadaa qawla zuur wala amala bi fa laysa lillahi xaaja fii an yadaa taamuhu wa sarabuhu sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ni moom la ñu roy nee na ku bàyyiwul wax ju ñaaw ku bàyyiwul jëf ju ñaaw yàlla nee na aw ma ci yow aajo ngay bàyyi lekk ngay bàyyi naan lekkal naanal woro rubba saa'imin laysa lahu min siyaamihi illa al atas wal juuc doomu aadama nga woon bu mën jot amul ci korom lu dul xiif ak mar kon école la boo xam ni dañ ci war a génn ànd ak jikko yu rafet jikko jooju nga xam ni moom la sallallahu alayhi wa sallam di wax aqrabukum majlisan axaasinukum yawmal qiyaama aqrabukum majlisan axaasinukum axlaaqan ki ma gën a jege yawmal qiyaama
ki ma gën a jege yowmal qiyaam mooy kan du ko sant si du ko sant Mbàkke kan moo ma gën a jege yowmal qiyaam mooy ki nga xam ne jikkoom dafa rafet moom da ko yàlla bàkke wa innaka la ala xuluqul azim mboolem jikko yu tedd yi sallallahu alayhi wa sallam rangoon na bi saxaaba yi ñëwee ci yonent bi di ko wax di ko laaj Aïcha moo daan soxnaam su ndaw si ne ko maa xuluqu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lan mooy jikko yonent bi sallallahu benn baat la wax xuluquhu alquran xuluq jam taksir arab dafa am ñetti façon jam nee na ko jikkoom mooy lan mooy alquran alkarim بمعنى كل الأخلاق الكريمة الموجودة في القرآن الكريم تخلقها صلى الله عليه وسلم مولم جيكو يتدي ينكتي القرآن سني بورك صلى الله عليه وسلم رانغونكو mbokk yi fan lañ toll ci loolu kon weer la woo xam ne weeru yërmande la weeru alquranu karim la moo tax sallallahu alayhi wa sallam di wax iqra alquran fa innahu yaati yawma alqiyamati shafia leen jàng alquran ndax alquran dina ñëw di leen ràmm yowmal qiyaam yàlla na ko yàlla te du benn xarf alif laam miim waaye sallallahu alayhi wa sallam dafa ne alif xarf laam xarf miim xarf benn xarf boo ci jàng yàlla fay la ci fukk ci yàlla bu ko xeex daanu inna nahnu nazzalna zikr wa inna lahu la xaafisun introduction la woon nun woon ñàkk tey waxtaan wi ñu ngi wax wareefu jëkkër ci jabar wala wareefu jabar ci jëkkëram dinaa ko jéem a traité xam naa ni waxtu wi duñu ko may waaw dawrul mara fi majlisiha jigéen ni mu war a doon ci këram c'est bon dinaa ci ko jéem a traité atte sëy hunaaka xukm ay atte yoo xam ni dafay nekk ci ku góor gi رب العالمين لا الله عزي أبية من شيخ كما وزارا بالخلاف يدي ممدوحة لنا حسيات الحمد لله رب العالمين على هذه أبية من شيخ كما وزارا بالبلاد الودي ممدوحة لنا ومن أتى بخلاف ذلك ضررا خطوة ما يعجب السبان والقرارا وبالقلاس وبالمولى لا فيار زينت مسنا على خير البرية من خر أنزل الله في أنباء السوارا زينت مسنا على خير البرية من خر أنزل الله في أنباء السوارا مجلس در اليتيم لدى أرواح التزارى وبالخلاف وبالمعاد لنا إلى زيار
الإبليس مجلس بغيته لدى الله ارتزارا وبالقراص وبالمبيع من مواهبكم وسرح والحلب طريق عن حضارة وبالغلاظ والممنوع أعطي لنا إخلاص يا ربي والتوفيق واليسارى وبالحياس وبالممدوح أعطي لنا الناس يا ربي والتوفيق واليسرى وبالخلاص وبالممدوح أعطي لنا إخلاص يا ربي والتوفيق واليسارى ومن أتى بخلاص فيق درارا وجدت ما يعجب السودان والغرار وبالخلاص وبالممدوح أعطي لنا إخلاص يا ربي والتوفيق واليسارى خير البرية قد أنزل الله في أملاحه الصورا وبالخلاص وبالممدوح أعطي لنا إخلاص يا ربي والتوفيق واليسارى المواهب بالمواهب سمامك والشرق والحرب تاريخ قد سمعنا وبالخلاص وبالممدوح أعطي لنا إخلاص يا ربي والتوفيق واليسارى بحر علمك للناس سائل وبالخلاص وبالممدوح أعطي لنا إخلاص يا ربي والتوفيق واليسارى أكبر جل الله خالقنا فالله أكبر جل الله خالقنا سبحان من زين الأخلاق والسيارة الله أكبر جل الله خالقنا أنا من زين الأخلاق والسيارة فالله أكبر جل الله خالقنا سبحان من زين الأخلاق والسيارة الحمد لله رب العالمين على هذه العطية من شيخ كفى وساء الحمد لله رب العالمين على هذه عطية من سخنك وزاره ربي صل على الهادي وعشرته وآله صحبه الأخيار والأمراء يا رب صل على الهادي وإجرته وآله صحبه الأمار والأمراء بالخلاص وبالممدوح أعطي لنا الناس يا ربي والتوفيق واليسرى وبالخلاص وبالممدوح أعطي لنا إخلاص يا ربي والتوفيق واليسرى jërëjëf sëriñ yàlla yàlla fay yiw nee na njaay ni yëngal na baatam maanaam ñu ngi lay ziar di la ñaanal jàmm sak nga ci tariqa fu taaliba nekk dina sol daalam dem seeti muy ci bànneex muy ci naqar loolu nag bu ñu amee sëriñ bi mel noonu bu ñu koy defal ñu koy ñaanal yàlla mu gudd fan daawul dem fenn te ànd ak man daawul génn fenn te àndul ak man muy ku baax ku mën a joxe teraanga ñun ñoo ko waroon jox teraanga waaye moom moo ñuy jox kon loolu ku la koy defal boo ñëwee ci mbooloo feeñalal sa kontaan ci moom damay jékki-jékki rek muy indi ma ay saak ceeb yu bëri ak i diwlin jële ko gàddaay ba Tëngéej loolu ku ko defal gor bu la defalee lu baax sant ko mara bu jërëjëf mënu ko sax ñëw bi mu ñëw fii mënu ko waaye bëgg taalibe yëg taalibe
moo tax mu jaar kon ñu ngi lay gërëm di la sant li nga namm ci taalibe yi yàlla na ko yàlla defal en tout cas kontaan nañ bu baax a baax a baax marabu yaa ngi ñëw fekkoon ñuy waxtaan ci wàllu diggante jëkkër ak wala jëkkër ci jigéen ci biir këram foofu nga ñu fekk ñu doon waxtaan ma amoon ay tomb yoo xam ni ci laa ci bëggoon di waxtaan balaa may dugg ci loolu atte sëy xukmu zawaaj léeg-léeg sëy bi mun na nekk ci yow xaraam takk jabar mun na nekk ci kii mustahab lu ñu sopp mun na nekk ci keneen koo xam ni waajib lay doon ñu fi ñëw mooy benn thème ak ngeneelu sëy fadailu zaw ngeneelu ak naka la ñuy tànnee soxna ak naka la ñuy tànnee jëkkër lépp buñ delloo ci jàngale sallallahu alayhi wa sallam mi ñu koy leeral naka la ñuy tànnee jabar ak naka la ñuy tànnee jëkkër beneen bi ci topp war-wareefu jëkkër ji ci jabar ak war-wareefu jabar ji ci jëkkëram ci tomb yooyu ci laa bëgg waxtaan su fekkee ni waxtu yu may nañu ko ñu dëbale ko ak sëy yi nga xam ni sëy yoo xam ne dafa xaram al ankiha al fasida sëy yi nga xam ni islaam dagano ak lan al xukmu al nusuus jigéen bu fekkee dafa bañ a topp jëkkëram lan la ci islaam wax te mbokk yi damay wax ni li may wax nii yëpp mustamidda min al quran wa sunna du sama wax mais li may wax yëpp dama ko jëlee ci lan ci alquran ak sunna sallallahu alayhi wa sallam bi muy génn àdduna dafa wax ni taraktum fiikum ma in tamassaktum lan tadillu abadan maa ngi dem waaye maa ngi leen di bàyyi ak ñaar tant que jullit yi ñu ngi ciy dellu jàmm rek la ñuy am ñaar yooyu mooy lan alquranul karim mooy alquran mooy sunna référence jullit bu nekk war nay référence ci ñaar yooyu bu ñu indil mukk ay idéologie yoo xam ni méngoowul ak suñu aada ak suñu diine islam bañul nga jéggi waaye boo jéggi na nga jéggaani loo xam ni méngoog naag diine l'islam waaye su fekkee ni méngoowul ak diine l'islam stop ci thème boobu ci laa bëgg waxtaan ma wax ni xukmu zawaaj atte sëy wa yustahabu zawaaj man wujida al qudra ala nafaqa wal jimaa wala yaxaafu ala nafsihi al wuquu fi zina waaw takk jabar c'est pas forcé waaye sopp nañ ci koo xam ne am na kattan ci joxe am na kattan pour joxe dépense am na kattan pour jonjoog soxna si te ragalul ci boppam mu dem njaaloo ji ada mu saxab nañ ko sopp ci moom mu takk jabar waaye dafa am loo xam ne yajibu alay dina war ci kan ci koo xam ni am na kattan yoxe am na kattan pour jonjoog ndaw si waaye dafay ragal ci boppam bu ko deful dafay am lan day jaaru kooku dafa war ci moom mu lan mu takk lan soxna am na kattan pour jonjoog ndaw si am na kattan pour joxe dépense waaye ragal na ci boppam bu fekkee ni deful takkul jabar day tàbbi ci lan ci njaalo foofu dafa war ci moom mu takk jabar pour sangewu nañ bàyyi xel ni góor goo xam ni am na jëkkër jabar
mu dem defi njaaloo islam nee na dañ lay raj bi maana yéen dañ lay lapide xeer ba nga lan ba nga faatu wa hada shay hadasa fi hayati rasul sallallahu alayhi wa sallam amoon na ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn jigéen bu ñuy wax alxaamidiya ñëw ci yonent bi ne ko zanitu ya rasulallah ko dama njaal yonent bu tàmm tànqam wa karrarat hadihi kalimatan atmala mu répété wax jooju mu wax ñetti yoon sallallahu alayhi wa sallam ne jël leen ko ngeen lapide ko ni ñu ko defee ci góor jigéen noonu lañ koy defee dañ ci jigéen bu dee ku xam ni musul sëy kooku moom az-zaniya wa zani fajlidu kulla wahidatin mi'ata jalda njaalookat bu góor beeg bu jigéen bi yàlla nee na nañ leen dóor ku nekk lan téeméer ya du ci yem bu ñu paree xale bu jigéen bi nañ ko yóbbu ba Casamance pendant 1 an ku góor gi nañ ko yóbbu lan Saint-Louis pendant 1 an punition la wax ni gis nga buñ doon def islam dafay wax ni sax muqaddimaatu zina daf koy araam yi nga xam ne mooy lay puus nga dem defi njaaloo islam daf koy araam wa yuhramu nikah dina araam ci nit ki mu dem takki soxna amul kàttan pour joxe dépense amul kàttan pour sëy kooku xaraam na ci moom mu dem takki soxna xaraam na ci moom amul dépense bu mu takki munul ànd ak ndaw si kooku islam nee na ko stop ba yàlla oomal la ngoo doog a dem lan takki soxna wala yastafif nañu fegu moo tax sallallahu alayhi wa sallam di wax ni di ñaax jeunesse bi ñu dem wuti lan soxna yaa ma'shara shabab man istata'a minkumul ba'a falyatazawwaj jeunesse bi ku am capacité financière dama takki soxna boo ko mënul na nga dëkk koor dafay lay fekk ba doo xalaat lan ci la ci jigéen mais sart yii ku nekk ci ñun war na ci bàyyi xel kon dafa xaram ci koo xam ni amul kattan koo xam ni mënul joxe dépense mënul ànd ak ndaw si kooku xaafa ala nafsihi in tazawwaja bu fekkee ni dafay ragati boppam bu sëyee bu takkee soxna si dina ko puus mu dem wuti lu xaram fàggu la xaram kooku islam nee na ko du takk jabar ba yàlla oomal la nga doo ko takk soxna sëy nag am na ngëneel yu ci nekk azawaaj ayyuha al ixwa sunna la min al anbiya wal mursalin ñëpp doon nan ñoo doon sëy Adam alayhi salatu wasalaam bi ko yàlla bindee ci faarum la génnee Hawa jigéen na góor ay seex lañu shaqaa ci la génnee lan Adama Hawa ci faar pour mu ànd ak moom mu wéttale ko ci dund adduna moo tax borom bi subhanahu wa taala wax ni iz xalaqa Adam min tiin wa xalaqa lahu Hawa li takuna lahu zawjan yàlla borom bi subhanahu wa taala dafa bind Adama bind suñu maam Hawa pour mu nekk lan soxnaam mu koy wéttali lan ci adduna bi wa xalaqa minha zawjaha ay wa zawaaj min ni'ami llahi subhanahu wa taala bokk na ci xéewalu yàlla yi nga takk soxna wa min ayati llahi subhanahu wa taala ci kaw téefu lan yàlla yi la bokk moo tax yàlla di wax ci alquran lima fihi min manafi al mubadala
ndax njëriñ yi nga xam ni moo nekk ci lan ci takk soxna wa bayna zawjayni min al mawadda wa rahma ak jofe bi nga xam ni mooy am ci diggante lan ñaari way lan dencante dina ñëw ci kanam min wa min ayatihi bokk na ci kawteef yàlla yi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan génni ci ñun ay lan ay jëkkër pour lan li taskunu ilayha pour am lan benn dal boo xam ne dafay nekk ci diggante ñaari way lan ñaari way dencante wa jaala baynakum mawadda wa rahma loolu la am day am lan diggante ñaari way dencante yi yërmande ak cofeel ak bëggante wa dalika ayuha al ixwa inna fi dalika al ayat li qawmin yatafakkarun wa qala sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay jàngale nee na bokk na ci min saadati ibnu aadama texe doomu aadama ci ñett la am wa min saxaawati ibnu aadam talaat texe di ci ñett la ba tey bokk na ci texe doomu aadama mu am lan min saadati al mar'at as-saaliha mu am jigéen du baax bokk na ci texe doomu aadama al markabu as-saalih as-saalih waruwaay bu lan bu baax waruwaay bu baax bokk na ci texe doomu aadama al manzilu as-saalih dëkkuwaay bu lan bu baax texeetu doomu aadama nag ñett la ba tey mooy lan al mar'atu suu jigéen ju bon jigéen joo xam ni du toppatoo jëkkëram war-wareef yi nga xam ni moo am digganteeg moom ak jëkkëram du ko matal bokk na ci texeeti doomu aadama mu am waruwaay bu bon ak dëkkuwaay lan bu bon الروابط الزواج أيها الإخوة sëy nag dafay mottali ku nekk dafay mottali diine sama diine bu motoon nga mottali ko jigéen bi tam noonu bu diine motoon nga mottali ko qaala sallallahu alayhi wa sallam neen man razaqahu allahu imraa saaliha ku yàlla wërsëgal nga am jigéen ju baax faqad aanahu llahu fi satr al awal yàlla dimbali ko ci beneen côté bi kon lan fal yattaqi llaha fi satr sa na nga ragal yàlla ci beneen boor bi maanaam bu yàlla baaxee nga am jigéen ju baax boo ko xoolee kontaan boo ko digalee mu jëf boo ko teree mu baax sallallahu alayhi wa sallam moo gën ñëpp moo gën ñëpp waaye ni mu doon dëkkeeg ay soxnaam buñ ci jëloon exemple jërëjëf madame la yàlla fay buñ ci doon jël al exemple kon jafe-jafe yi am ci diggante yi ñaari way dencante yi doo am wa kan yatasaabar maa Aïcha daal rawanteeg Aïcha ci biir kër léegi mu rawanteeg Aïcha raw ko waaye bi ñu demee ba Aïcha yaram bi diis mu rawanteeg sallallahu alayhi wa sallam yonent bi raw ko mu ne ko tilka bi tilka raw nga ma fële man raw naa la fii loolu lu muy wane dëkkin bu rafet kon nañuy roy sallallahu alayhi wa sallam dañ koy roy moo tax mu daan wax ni kullukum yadxuluuna aljanna illa man aba arab bu waxee kullu lil istigraq ñëpp sans exception dinañ dugg àjjana lu dul ko bañ ñu ne ko yonente bi am na doomu aadama bu bëggul dugg àjjana mu ne ko xàkkee mu ne ko man ataani ku ma topp man sallallahu alayhi wa sallam dugg àjjana man ataani dugg àjjana
Alaaji Malik ca xilaas wa laysa nafun ala xubbin bila amalin wa taabian sunnatin muxtaari taxtani bëgg naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te li yonente bi santaane doo ko jëfee sa bëggin des kon nee na kul bu ko arab waxee ñëpp a dugg sans exception kul lil istiqlal ñun ñëpp dañuy dugg àjj illa man aba lu ñu ko bañ man ataani daxala janna wa man asaab nag ki mooy ki nga xam ni li yonent bi wax du ko jëfee day demee boppam mbokk yi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ñuy woon nettali waalam anna salaax almara fi diiniha mbokk yi naka la ñuy tànnee soxna ayuha al ixwa wa huwa alladi yonent bi indil nañu xadis boo xam ni bu ñuy tànni soxna nañ ci référencé wu nañ ci référence wu xadis boobu mooy ban ci jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na tunkaxil mara li arbaa tunkaxil mara li arbaa may wuti soxna damay teg ñeenti critères yi nañ ci bàyyi xel sallallahu alayhi wa sallam moo koy jàngale li maaliha wali jamaaliha wali xasabiha far bi zati diin sallallahu alayhi wa sallam nee na booy wuti soxna jëlal ñeenti critères yi nga teg ko ci sa kanam bi ci jiitu ku taaru li maaliha wala jamaaliha xadis bi nag am nañu ko indi li maaliha wala jamaaliha almuhim li ma bëgg a wax rek mooy ñeent yi xoolal ku taaru wala ku am alal wala ku bokk ci askan bu baax waaye keccatu hadis ba sallallahu alayhi wa sallam lu mu wax fasfar bi zati da nga tànn jigéen joo xam ni am na diine alal day jeex askan day jeex taar day jeex lenn mooy des ak yow ba ilaa yow ma diin muy diine ji te jigéen bu amee diine sëyal la walla sallam nee na jigéen bu amee diine bul xool taar bi de taar bi ça passe day dem alal bi noonu alal bi day jeex askan bi noonu waaye lenn moo xam ni du jeex ba ilaa yow ma diin muy lan muy diine ji gis nga nu mu nammee diine ci jigéen gi noonu la ko nammee ci ku góor gi sallallahu alayhi wa sallam ne fa ida jaakum man tardawna diinuhu wa xuluquhu fa zawwijuuhu fa illa takun lakum fitna ci jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu góor ñëwee am ñaari critères yi may bëgg a wax waxul xaalis de ñaari critères yi mooy ban jikko ji xoolal jikko ji d'abord parce que bu amee jikko dina téye sa doom ñaareelu critère bi ci ku góor ki mu am diine waaye léegi li xew mooy lan ñëw xool ñu kii am na diine am na jikko xam xool xaalis bi dañuy xool moo tax mariage du sentir même pas 2 semaines
2 mois mu fin parce que alal bi moo la ci la moo la ci xiir kon dañuy dellu ci jàngale sallallahu alayhi wa sallam. Khadija bintu Xuwaylid mu nekkoon benn femme économiste gunun mag ci a Makka ñëpp a tegoon bëtam ci moom waaye Xadijatu bintu Xuwaylid moom xoolul ñoom xoolul seen parce que femme économiste danaan jël nit ñi di leen yóbbu jox leen xaalis dem defi commerce ñu soufflé ko ni ki am na benn sàmmkat bu nekk fii ku maanu la lu tax ku maanu la sallallahu alayhi wa sallam kan amin ku wóolu ñu wóolu lu koy firndeel mooy bi Kaaba gi dañee ndox mi ñëw déplacé ko waa Makka ñi ngi xeex pour delloowaat Kaaba gi ci place am honneur la woon lu ñuy wax as-siqaaya wal rifaada Makka ñuy joxe ñam honneur la ci ñoom famille bu nekk am na boo xam ne looy jox ñii dañuy joxe ñam ñii dañuy joxe lekk ñii dañuy joxe lan ndékki ainsi de suite loolu honneur bi mu delloo bi ndox mi déplacé ko léegi ñu ne léegi ñu bugg a xeex ku nekk bugg a jël honneur boobu am benn mag mu ne leen nañu àtte woo ku njëkk génn ci xur bi rek moo ñuy àtte yu jékki-jékki rek sallallahu alayhi wa sallam tël hada huwa al amin kii mooy ku ñu wóor kay àtte kon moom kóoluteem yàgg na ñu sudde ko ne ko sallallahu alayhi wa sallam day sàmmkat la ko te ku maanu la yonent bi dem ci Xadija gis nga amoon kilifa aussi bi ko Xadija biñ ko waxee loolu mu ne man kat dama am kilifa baal ma dem laaj sama kilifa ba pare su ma joxee ndigal ma dem mu dem gis am mu ko Abu Talib papaam bu ndaw ne ko defal bi mu demee Xadija ànd ak benn booyukat ku ñuy wax Maysara muy ànd ak moom pour def ko mu ne ko loo gis bind sallallahu alayhi wa sallam maam Haaji Maalik ci xilaafu zahab yàlla nañ ko yàlla fayal bàyyiwul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca leer ba bañ koy denc ci kaw suuf du ma denc di ko nettali dañu nekk en guerre importance su xilaafu zahab bii nekk guerre di jàng suñu benn mbokk bu ñuy wax Basiru Ngom waaw mën a xam ngeen ko mu dee Basiru Ngom docteur maam rawaan maa ngi ko jërëjëf muy def benn thèse ci al madrasa al tiwaawiniya école Tiwaawan bi muy traité thèse bi salle baa ngi fes del y avait marabout Samsidine Ndoye ancien ambassadeur papa mooy moom leen tuddee Assane Ndoye moo toog ak naar bi nga xam ne mooy diriger thèse Umu Xayri Yaasin Si bu Maam Xaaji Maalik moom mooy yaay bi muy traité thèse bi Bachir Ngom indi benn poème benn way ci biir xilaasu sax naar bi ci boppam mënul toog mi ngi bajamtu ndax importance su way wi mar bu xam nga nan la wax ban naar moo way wii ban naar moo way wii moom jàpp na ni ki way wi nit ku weex la arab la égyptien la mu ne ko sama maam moo ko way mu ne ko est-ce que am nga lu koy firnde mu génnee xilaasu zahab teg ko ci kaw taabal boobu ba léegi kuy gëstu ci wàllu histoire Sénégal histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga dem ci gëstu bi lañ ci xilaasu zahab mbokk yi mag ñu mel noonu mag ñu baax ñooñu te bi ñuy gëstu boobu téere jafe woon na pour am ko
ak li ñu fi def ñu ne nag ñi defuñu dara nañu dellu ci xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laysa minna man lam yuwakkir kabirana wala yarham saxiran bokkul ci ñun xale boo xam ni du wekk mag ak mag boo xam ni du yërëm xale di xew léegi lan nee na maam Xaaji Malick wax na ko wala yuwakkir kabir wa yarhamu saxiir ci fàkkatutula mooy xadis bi ma wax léegi laysa minna bokkul ci ñun man lam yuwakkir kabirana wala yarham saxiirana ku yëgul mag yi sallallahu alayhi wa sallam bokkoo ci ñun dañuy dellu ci jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ànd ak Maysara di dem bu muy dem xeer yi ñu ngi koy sujjóotal ker gànko nekk ci tamit ngi tàgg jër Maysara bi liñ daan am ci benn bés yonent bi ay heure la ko am heure jeexal tàkk indi bénéfice bu tàkk dellu ci Xadija na ko yow man li nga ma mës a defal kenn mënu ma ko defal lu kenn toujours dama daan perte moom ci boppam moo sàkku takku sallallahu alayhi wa sallam dagan na mais nii ala hasbi al-aadaat wal a'raaf dagan na jigéen gis ku mel ni Imaam Njaay Imaam Jamin Njaay ñoo ko papa man kat bëgg naa Imaam Jamin Njaay parce que jikkoom ak diinam doy na woon yaa ngi ah non damay joxe exemple je donne l'exemple soxna si moo mel de damay joxe exemple rek dagan na parce que jigéen bu amee donc sallallahu alayhi wa sallam moo Xadija ci boppam mu sàkku pour mu séeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël na lan la xool ci moom xool ci moom alal lan la xool ci moom diine jóg gis nga diine bi day ñëwaat fa ida jaakum man tardawna diinuhu fa zawwijuuhu diinuhu wa xuluquhu bu fekkee ni nit ñëw na di labat sa doom am ñaari critères yi ma wax léegi muy jikko ji ak diine ji may leen ko boo leen ko mayul fitna dana tàbbi jàngale ci sallallahu alayhi wa sallam loolu référence wu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kullu al-mashakil allati tahdus fi al-mujtama la tahdus kon léegi tous les problèmes qui existent ci ñaari way dencante yi kon problème boobu du am mbokk yi ixtiyaaru zawj voilà ma wax ni borom bi subhanahu wa taala dafa ñu digal ñu rafetal ak suñu digganteeg suñuy soxna al ihsaan ila al zawjaat dañuy rafetal suñu digganteeg ñoom am benn bëggante benn mahabba boo xam ni war na nekk suñu digganteeg ñaari way dencante yi moo tax mu wax ni jigéen bu fekkee ni dafa bëgg dugg àjjana na tekk ñeent yi ci kanamam ñeent yi na ko teg ci kanamam bu bëggee dugg àjjana ah ñeent yooyu mooy lan ida sallat al mar'a xamsaha bu jigéen julli juróomam wa saamat sahraha mu wóor weeru kooram danaa fa taxaw jigéen amul sañ-sañ woor kooru naa fi lu dul tàggul jëkkëram
laa yuhillu li mar'a an tasum wa zawjuha xaadir amul devoir woor kooru naafila tant que waxul nijaay man kat dama bëgg woor suba kooru naafila yi xam nañ ko sallallahu alayhi wa sallam da ko daan def mooy ban ayaamul biit bés yu weex yi mooy lan le 13 le 14 le 15 kii weer wu nekk weeru jullit yi sallallahu alayhi wa sallam da ko daan woor le 13 le 14 le 15 ak ban yawmul ithnain wa yawmul xamis bésu altine ak bésu alxamis sallallahu alayhi wa sallam bi ñu ko laajee parce que saxaaba yi bu ñu gisee loo xam ni dafa jaaxal leen daf leen di jaaxal dañuy laaj sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko ñun ko dañuy gis ngay woor altine di woor alxamis nu mu tontu wulidtu fi yawmil isnain wa bu'istu fi yawmil isnain wa haajartu min makka ila madina yawmil isnain nee na woor yi may woor ci bésu altine ci altine laa juddu luñ ciy déggee kon sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk a gàmmul boppam gaa yi ñëw di wax gàmmu bi daa ñu ne gàmmu lan la bidaa bu yàggul la Arabie Saoudite autorisé gàmmu ci biir Kaaba bi te ñoo ko doon bañ gàmmu du lenn lu dul wax ay jaar-jaaru sallallahu alayhi wa sallam ah bidaa xasana dafa am jaar-jaaru sallallahu alayhi wa sallam fan la yonent bi juddoo fan la màggee ki ko nampal ah ñaata xeet la xeet ñaata doom la am fi mu toll nii boo ci doon laaj nit yonent bi fan la juddoo waaw je vous en prie I don't know mais boo ko laajee Hegel wala Karl Marx wala Lénine mu wax bu géex te xam cosaanu yonent bi dafa war ci jullit bu nekk mu xam ko ah Maroko nee na suñu waaw nee na suñu maam yi nga xam ne moom la ñu am fii boo leen laajee fu maam Xaaji Malick dëkk wala maam Borom Touba ak lan la ñu def wala maam Limaamu wala maam Cheikh Omar Fouti Tall lan la ci wax du bari waaw boo ko laajee Victor Hugo wala Hegel wala Lénine dañuy wax ba géer dañu wax la ci téere maanaam am nañu ay référence yoo xam ne ñu ngi ci biir réew mi jarul ñuy jéggaani fan kon loolu rek mooy gàmmu loolu rek la wax jaar-jaaru sallallahu alayhi wa sallam xamal ko xale yi xamal leen kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ban message moo taxoon mu ñëw message bu ñëw lan la toujours jotal li nga xam ni moom la ko borom bi subhanahu wa taala santaane wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin wa saamat sahra waxa beneen bi nga xam ni sallallahu alayhi wa sallam daka daan woor muy bésu alxamis sallallahu alayhi wa sallam da daan woor altine di woor alxamis bi ñu ko laajee lu tax ngay woor alxamis dafa ne dama bëgg ma woor suñuy jógee bu ñuy yóbbu suñu jëf te yàlla mu fekk ma woor waaye foofu yonent bi nee na yàlla suñu borom subhanahu wa taala dina nangu jëf yëpp waaye am na ci ñaari jëf ñaar yoo xam ni du ma nangu seen jëf ñaar yooyu mooy ñaar ñu xuloo ak bésu altine bésu alxamis ci la ñuy gaar suñu jëf yàlla maam Hadji Malick mo Touba يوم الخميس ويوم الإثنين
استغفار للدنا مولانا وصلي يا إلهي وجلي يمتي بأن محمدا بالعنب سيتوب على أعمالنا يوم الخميس له ويوم الاثنين بمبارك الدرام يا إلهي وجلي يا رحمن أن محمد في العنب أعمالنا يوم الخميس له ويوم الاثنين بالبارس بسمي نبني وصلي يا إلهي وجلي يا رحمن أن محمدا بالعنب أعمالنا يوم الخميس والاثنين بالبارس وبنبي نبني وصلي يا إلهي وجلي يا أعمالنا يوم الخميس واليوم الاثنين في استغفار بالجود المسير وصلي فاعلا وجزيا أبدا بكل أنت محمد